سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله العظيم لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله نسب تصب الأولى بأولاه خلدت النجوم الجوزاء ki gën ci jàmm ñi waa këram ñoo woote waa kër borom Njaasaan waa kër maam Cheikh Bun Ama ñi ngi ci Sha'baan di waajal nisfu Sha'baan ngir borom Njaasaan ci weer wi la génnoon àddina muy weeru Sha'baan werante kay filay ba ki gis doj na xeer wi ñuy naan ku koy werante woo ko nu dem xool siyaan yi ndeysaan woo na fi waa Maleek Odwalta ñu naan ko yaa daan ñu ñëw di daanu boole di yuuxu di tudd Njaasaan te kat li yéeme sama turandoo mësta génn Njaasaan ndox maa ngi nii sangul feey ta boo maree tànqal naan wexul saful lu dul neex lii doy na kéemaan Cheikh Bu Kuntaay wali laajal sax tubaab bi Ndar géej àndoon na faak magam wane fay mbir yu kéemaan kon nag ma jël ndigalay tax nga raw ci sag maas way xaw su sam daan ka daan xaddiise Qur'an ñu ngi nuyu ñëpp mbokki Sénégal mbokki àddina mbokki diaspora bi ku dégg baat boobu xam ni am na lu nu dëgmal lan la nu dëgmal guddik Cheikh bu Mouhamad ji mu wuy jeewoon boroomam fa tabarakallahu ci ndigalu kan Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh bu Mouhamad ibnu Cheikh al Bun Ama kooku tey mooy xalifatul am li tariqati al qadiriyati al bekkaayati al muxtaariyati al bun amiya fa tabarakallahu njaboot gépp toog ci njiital rakkam sëriñ Mambu ibnu Cheikh Sidi Balle di xalifab Cheikh Sidi Balle fa tabarakallahu ak mbokkam yi mu dendal Cheikh Sidi Yahya ibnu Cheikh bu Mouhamad Baybu sëriñ Adama mu Cheikh Sidi Lamine fa tabarakallahu ñooñu ñoo fiy bàyyi ak seeni doom waaye nag ci ki yor kàddoom muy naatixu rasmil xalifa di Cheikh Papa Abdourahman Kunta fa tabarakallahu lu ñu war a déglu ci lu jëm ci bis booba di tombeek le 18 mars di nekk bisu ajjuma di ngeen ko dégg ci kilifa yi ñu bàyyi leen wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen ziyaar te di leen ndokkeel mboolem ñi seetaan di yëkkati kàddu yoo xam ni kàddu ndigal la bàyyi ko ci xalifa général Qadiriya Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay ayyadahu llah wa nasara jaar ci sëriñ Mambu mi rakkam ñëw ci ay rakkam ñëw ci ki nga xam ni moo yor kàddu gi kàddu yi ñu yëkkati kàddu ñaan la ak sax joxe ndigal ci njaboot gi nga xam ni ñooy xale yi te yëngu ci wàllu guddi Cheikh bu Mouhamad Kunta radiyallahu anhu di sëriñ bi wax ne mi ngi yëgal al jamaatul islamiya bés bi di leen ko fàttali ci taxawaay bi nga xamante ni bi amoon nañ ko ci ginnaaw loolu muy fàttali it waa soldaar yi borom Njaasaan yi benn bu ci nekk Sëriñ Abdou ci yi may lim ay jam'i la yoo xamante ni bi di leen tax a jóg rek mooy liggéeyal Cheikh bu Mouhamad Kunta ak njabootam beneen bi ci des mooy jaayanteeg borom Njaasaan muy beneen jamaa boo xam ne moom it loolu rek moo ko tax a jóg itam yëpp ci yëngu ci borom Njaasaan beneen bi ci des ñu tuddee seen bopp waa kër borom Njaasaan muy xale yi nga xamante ni bi ay regroupement yoo xamante ni bi kenn ku ci nekk li la yitteel mooy lépp loo xamante ni bi dafa jëm Njaasaan ak ndigalu sëriñ bi ndigalu borom Njaasaan ñu jóg taxaw ci kon sëriñ bi mi ngi leen di soññi it waa fédération bi ci bés boobu nga xam ni mooy bésu guddi Cheikh bu Mouhamad radiyallahu anhu te mu taseek lu bari ci lislaam xëy na sëriñ Abdou dina ci ñëw ndax fukki fan ak ñeent ci weeru Sha'ban lay tombeel bërset di fukk ak juróom ñu fas yéene ko màggal ajjuma bii di ñëw bu delsee di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars di ñaan yàlla ñu fekke ko te tal ko sëriñ bi mi ngi ci woo jullit yëpp di ci woo njaboot gi yëpp di fettali xale yi ne taxawaay buñ ci mës a am rek na raw ren ñu ngi ñaan yàlla mottali kàddu yooyu rek lañ doon yëkkati muy kàddu cant ak ngërëm
ak woo xale yi pour ñu taxawaat taxawaay bi nga xam ne moom la ñu waroon daan taxawee ñu gën ko taxawee ñu ñaan yàlla may ñu fekk ko ci jàmm ak salaam wasalaamu aleykum wa rahmatullah. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin wa rahmatillahi lil alamin sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin. bokk yi ñuy déglu ci biir réew mi ak biti réew, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. fii ci xadra Cheikh Abou Mouhamed Kounta la ñu toog ak kilifa yu tedd yi nga xam ni ñooñu uuf te nekk jëwriñ ci sëriñ bi di ay rakkam ak njaboot gu baax gi nga xam ni ñoo topp ci ñoom, ñu war fee toog nag pour mottali kàddu yi nga xam ni jot na fee jib ci bés bi nga xam ni moom la ñu dëkkmal muy bésu nisfu Chaabaan. Chaabaan ku nekk xam na ko ci weer wi nga xam ni taxawee na ko ci at mi, te yàlla am ku mu ko sédde kooku it séddoo ko muy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. dafa waxoon ni Chaabaanu shahri, baraxlu mooy sama weer. la mu ko firndele itam moo di su mosaan teru màng na koor ba mu am fukk ak juróom mu soog a dog ngir waajal boppam ci weeru koor wi nga xam ne mooy dëgmal si. ku mel ni Cheikh Abou Mouhamed Kounta nag sanc Njaasaan ci 1883 di doomi Cheikh Bounama Kounta, sancoon dëkk bi tabax ko ci diine, tabax ko ci muru'a muy ngor, tabax ko ci jikko ju rafet, am lu bari loo xam ni dugal na ko ci wàllu jikko ci askanu réew mi ngir mën a dolli jàmm ji nga xam ni moo fi nekk, waaye mu saxal jàmm jooju. kooku nag génnoon àddina ci weeru tedd wi nga xam ni mooy Chaabaan, te yàlla dogal ni bés bi war a tombe ak bésu ajjuma yamook fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars, waaye itam nag mu yamook bés boo xam ni bésu diine la, dolli ko waat ci bés bi nga xam ni diine dong nga ko tax a jóg. ñu war cee daloo jumaa ji nga xam ni doomam di sëtam di taalubeem di xaritam di sëriñ Abdou Kounta Fall jaayante nag yàlla, jaayante ak Cheikh Abou Mouhamed Kounta, jaayante ak famille Kounti yu ni jumaa yi ji ñaqam dong la ko fas yéene defare, tabax na ko ci ñaqam dong nag ba mu pare mu jébbal caabi yi ci ki nga xam ne tey mooy xalif général bi di Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay. ñu war ko daloo nag ajjuma jooju nga xam ni ci la war a méngoo incha allahu taala ak ziar général bi muy guddi Cheikh bu Mouhamed Kounta, muy guddi goo xam ni guddi jaamu yàlla la, guddi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, waaye guddi la goo xam ni it jàngat ji koy Cheikh Abou Mouhamed Kounta ci la ne. ñu war koo jàng ñun njaboot gi, war a seet fi mu tegoon tànkam ci diine ji, teg ko ci bokk gi, teg ko ci réew mi, teg ko ci jëflante bi, ñun ñëpp ñu àndandoo jéem a roy loolu ba li nga xam ne moom la namoon ci biir njaboot gi namm ko ci njabootu kunti yu muy Cheikh Sidi Ahmad Bekkaay Kunti il Kabir, yàlla defal ko ko, te mooy sutura àddina ak àllaaxira. bi ci des itam sëriñ bi ci boppam mi ngi ñaan di ñaax ki nga xam ne tey moom la yàlla jiital ci réew mi muy président Macky Sall, mu waxtaan ak i nattangoom ci wàllu CEDEAO, xam ni itam seen doomu ndey di seen mbokk di Mali ñu ngi ci ay jalti-jalt ak i jafe-jafe, te njaboot gi yëpp benn lañu. su ko defee sëriñ bi mi ngi sàkku ci njiital réew mi ak ku mu mën a waxal ci ñoom ñu mën a xool naka la ñuy def ba mën a régler problème boobu, ndax njaboot gi benn la te jaaxle am na, te loolu xajul ci biir Afrique. loolu sëriñ baa ngi koy ñaan président Macky Sall bu baax mu taxaw ci
ci taxawaay bi gën a rafet te jàpp na ni incha allahu taala kàddu gi bu jibee ci moom tabbi ci noppi ki nga xam ne mooy njiitu réew mi te yàlla tànnal ñu ko dana ci dox ay jéego yu mu man incha allahu taala pour loola mën a lijjantiku ndax itam njaboot bu nekkee benn tasaaru nekk ci ñaari réew yi bu lii amee rek jaaxle am jaaxle googu nag dafay daal di ëmbale indi loo xam ni kenn du xam naka la su ko defee nag ñoom ñi nga xam ni ñoo ŋànk mbir mi xam nañu ko ŋànkee ak seen diggante ñoom mën nañoo waxtaan ba xool li nga xam ni moo gën a woyof ñu mën koo def pour lépp mën a dellu siwaat bokk gi mën a gën a rafet loolu daal sëriñ bi mi ngi ciy ñaax président Macky Sall bu baax di ci ñaax itam ay nattangoom pour ñu mën ci taxaw bu baax ngir loola mën a antu bés bi nag di guddi gi ku ne xam na la ciy am li ciy am du dara lu dul njàngum alquranul karim commencé nañ ko tey jii lañ ko commencé ba ajjuma le 18 incha allahu taala loolu nag bu jeexee ba noppi njaboot gépp daañu daje sëriñ bi toog ak njabootam war a waxtaan ak ñoom fàttali leen jaar-jaar yi nga xam ni mag ñu baax ñooñu jaaroon nañ ci te it ñu bàyyi xel ci ni Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu daana wax ni dee leen jàngal seeni njaboot jaar-jaaru mag ñi ndax ci la ñuy mën a tabax seen tey préparé ci seen ëllëg te mag ñooñu seeni jaar-jaar rafet na jekk na baax na kawe na su ko defee sëriñ bi mi ngi ci ñaax ñépp nag bala ñuy jeexal kàddu gi xanaa di joxe nuyoo moom sëriñ bi ak ziyaaram jëmale ko ci ay doomi ndeyam yi nga xam ni ñoo ŋànk diine ji te nekk ci réew mi te ki nga xam ne moo ko gën a jege ñu nekk benn muy alxaaji Cheikh Babacar ibnu Cheikh al Mansour mi nga xam ne mooy xalif général bu Tidiane ak sëriñ Muntaga Mbàkke ak mboolem kilifa diine boo xam ne yaa ngi ci réew mi te ŋànk tariqa sëriñ bi nee na jox na la loxoy xolam mi ngi lay woo itam di lay yëgal bés bi foo ca toog itam nga xam ni mbir mi sa mbir la nga ñaanal ki nga xam ni mooy Cheikh Abou Mohamed Kunta ci li nga xam ni moom la ñu dëgmal ginnaaw loolu presse bi ñu ngi leen di sant bu baax Hamza yaak ñi nga àndal ci commission bi nga xam ni yéen a yore presse bi te waxtu wu ñu leen woowee ñu ñëw jël ko ni mu gën a baaxee ak ni mu gën a rafete ñooñu tam ñu ngi leen di gërëm sëriñ baa ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàlla sëriñ bi it mi ngi dellu di nuyu doomu ndeyam di Cheikh Mahi Niass ndax ñoo bokkoon nekk ci xadra Cheikh Ibrahim Niass bokkoon fa di sàkku xam-xam xaritoo dox ci seen diggante ñu nekk ay doomi ndey nekk benn mbokk goo xam ne mënuñu leen a tàqale sëriñ bi nee na mi ngi koy nuyu bu baax di ko ziar waaye di ko yëgale bésu maamam bi nga xam ne mooy bésu Cheikh Abou Mohamed Kunta ak képp koo xam ne rek yaa ngi ci réew mi te ŋànk tariqa mbaa nga ŋànk benn kuréel boo xam ne kuréelu diine la sëriñ bi ne nuyu na la yëgal na la itam bis bi loolu rek ci kàddu yu gàtt moom la sëriñ bi waxoon ni nañ ko jàllale su ko defee bokk gi xam ni incha allahu taala le 18 mars tombeek ajjuma ci la ñu def ziar bi dinañu daloo itam jumaay ji nga xam ni moom la doomam di xaritam di taalibeem di Cheikh Abdou Kunta Fall defar ba mu yegg alhamdulilahi rabbil alamina mu jébal ko caabi yi la muy tëje nag moom sëriñ bi mooy mi ngi ñaanal réew mi mësu cee jóg waaye tey la raw te bés boobu bésu ñaan la mi ngi ci ñaanal réew mi ñaanal ci njiitu réew mi di président Macky Sall ndax moom su muccee ñëpp mucc waaye su muccul ñëpp am soxla kon nag ak muccam mooy muccu Sénégal kon ñu ngi koy ñaanal mucc di ñaanal réew mi yàlla def fi jàmm te jubale xol yi ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba li nga xam ne namm nañ ko ci réew mi ci wàllu dal wàllu jàmm wàllu yokkuteef ci wàllu koom-koom wàllu yokkuteef ci wàllu paj wàllu yokkuteef ci wàllu yépp nag yàlla defal ñu ko yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def ci barke weeru Chaabaan bi nga xam ne moom la ñu dëkkmal ak barke Cheikh Abou Mohamed Kunta radiyallahu anhu mi nga xam ni moom la ñu war a màggal wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu